chaîne YouTube Asrar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما ñu ñëwaat ak yéen ci seen dars yi nga xamante ne moom leen defal ci seen YouTube Asrar 313 TV comme que xam nga ne mbokk yi ñëpp maa suñu jàng te xel yi yëmul moo tax niñ daa defee audio yi noonu di ko dugal nit ñi dañu ci daa woo duñu wax ñu gën leen koo leeral muy laaj liggéey boo xamante ni bu xaw a nekk lay doon moo tax léegi nag ñu indil leen ko ci noo xamante ni day gën a yomb ci yéen xam ne tableau bi la ñu teg nii bind ko ci niñ leen koy waxee ngeen jàkkaarloog moom nga xamante ni képp koo xamante ni seetaan na vidéo bi rek da am benn question boo xamante ni dina ko mën a posé ci liñ doon wax kon tey dañ leen indil secret boo xamante ni ci wàllum wërsëg lay def wàllum ubbeeku képp koo xamante ni tëju nga bëgg ubbeeku bu yaatu boo xamante ni sa wërsëg dana nangoo ndeyjoor di nangoo càmmoñ ak lu la mën a tëj ak lu mën a doon dinaa def benn secret boo xamante ni ci yaasin lay doon ci aaya 72 soo ko bindee ñi ma koy bëgg bindee ñett fan dong nga koy jëfandikoo su nga ubbi la sa buntu wërsëg defal la wërsëg defal lay xéwal lu yàpp lii mooy garab gi nga xamante ne mooy faj ndoxum siti di faj hémorroïde di faj biir bu tàq koo xam ne si biir dafa tilim nga bëgg ko raxas ba mu set di faj néew kattan daf lay dellawaat na nga meloon ba nga bu fekkee ne judduwaale woo tële da lay dellawaat comme na nga meloon incha allah ndoxum mànni yu mu fërët ak ndoxum mànni yu mu néew tamit daf koy defar même ballonnement tamit daf koy faj jigéen joo xam ne dafa taxaw mënul am doom di daf koy faj garab la goo xam ne gu baax la lool bu ngeen gisee nag ñu def koy bant yi nii defuñu ko sunguf yi li ci nit ñi di rax ci ay caaxaan dafa bëri dañuy dëbb ay viagra ay ngóor ak yu kenn xamul di ko def te loolu ku nekk war a def ba am des sëriñ moo tax ñun man am na moyens yi pour def ko sungufaaye defuñu ko sunguf dañ ko bàyyi nii pour nit ki ñu koy jox mu xam ne lu wér lañ ko jox waaye képp koo xamante ni jël nga ci traitement bi nag du weesu ñeenti biteel traitement bi du ko weesu te soo ko defee li nga bëgg ci sa wàllu wér-gu-yaram di nga ko am comme ni nga ko bëggee. kon ñu wër leen aaya bi bismillah wa sallallahu lahum kaa ubbi miim gi fa minha tamit dana ubbi miim gi takubuhum dana ubbi miim gi wa minha tamit dana ubbi miim gi yaakaloon fi la yam nga xam ne kon ñeenti miim moo ci nekk wa sallallahu benn miim gaa ngi ne lahum fa minha rakubuhum wa minha yaakaloon nga xam ne benn miim ñaari miim ñeenti miim léegi ana nan nga koy bind bii nga njëkk a bind nii da nga koy maas def ko lépp da ngay def nii da nga koy maas wa sallallahu lahum léegi fii biir miim ji nga ubbi dafa am loo fi dugal simaal nga fi dugal simaal comme nii xanaa fii simaal nga fi dugal simaal mooy ñeent ko ñi am fii nga bind fi janub fi nga jënd fi saro fi nga bind fi xarbu kon yéen a ngi gis léegi sa maas bi ngay dem àggale ji dangay maas aay bi yëpp ba mu jeex fa min
hum wa minha yaakuluuna léegi boo paree nag da ngay tëj nii da ngay def nii tëj kon léegi am nga benn wa sallalnaaha lahum fa minha rakuubuhum wa minha yaakuluun liñ ci dugal ngi ne simaal jënnu sarfu xarb mooy ñeent koñ léegi boo jógee ci boobu da ngay bindaat beneen ci suuf ñett la yoo xamante ni benn bokk bi ñu ngi koy bind sa morom beneen aaya bi ñuy bindaat aaya bi ñu ngi koy bindaat mooy nii ba tey ñu ñëwaat ci wa sallalnaaha lahum rakuubuhum wa minha yaakuluun wa sallalnaaha lahum fa minha rakuubuhum wa minha yaakuluun nga xam ne amaan nga ñeenti miim bii ba tey bii moom doo commencé da nga koy tomb rek nii nga koy bindee noonu nga koy bàyyi léegi fii lii nga fi bind li am nit ñi am tolluwaay nit yi nit góor moo ci am ak sakar góor unza jigéen ak sakar unza jigéen alkabir mag ashaxiir ndaw lii ñoo am xeet nit ñi góor moo am jigéen mag ndaw yii nii yooyu nga ciy dugal soo paree ba tey da nga koy tëjaat da nga tëjee nii bii nii la amee gisoo soo paree nga bindaat beneen bi comme nii mais bii nag xam nga bii moom tomb nga ko yaa ngi gis wasallalnaaha tomb yaa ngi ni ñëw na fa minha rakuubuhum wa minha yaakuluun tomb yëpp ñëw na bii moom maas nga ko def yëpp mais bi mujj bi du am daray tomb du am benn maas ni yax bi wàcce woon ci alquran yax kese nga koy bind comme nii yax ngay bind yax kese nga di bind du am tomb du am dara gis ngeen benn tomb du ngeen ko ci gis benn tomb du ko am du am dara du am dara gis nga bind naa ñett yu bokkul gis ngeen bii dama koo maas gis ngeen wa sallalnaaha lahum fa minha rakuubuhum wa minha yaakuluun maas yaa ngi nii yii dama ko tomb rek mais mosuma gis ngeen tomb yaa ngi nii am na tomb xëcc yi ci war yëpp ñëw na mais bii amul tomb amul xëcc amul dara yax kese laa leen di def léegi bii liñ ciy bind mooy xaalis yi am xaalis yi nga xam nga xaalis yi am bari na mais ñeent rek nga ciy bind ndax ñeent mi ma fi nekk par exemple yow Sénégal nga nekk njëkk la bind fii CFA bindal fii euro bindal fii dollar man nag xaalis yi ma neex rek laa wax yi ma neex yéen tamit ku ci am yeneen xaalis yoo xamante ni man xawma ko sax bu la neexee nga bind yeneen xaalis ak réew moo mën a nekk xaalis yu la neex bind ko ndax na nekk ñeent xaalis yu am bu ma neexoon fii ma def CFA def dalasi def yeneen xeetu xaalis waaw def ogiya def ay yooyu noonu daal mais man xaalis yow mi nekk Maroc bindal xaalis Maroc ak yeneen yow mi nekk Siin xaalis Siin kenn ko ne xaalis bu la neex nga bind léegi paamoon man nag xaalis yi moo ma neex wala xaalis yi laa xam moom laay bind gisoo CFA euro dollar pound léegi bu ko defee am naa ñeenti xaalis yoo xamante ni bokkuñu léegi da ngay ñëw tëj ko nii nii
gis nga jàngat bi ñetti fan kese nga koy sangoo doo def dara doo def dara incha allah bis bu njëkk bi nga ko njëkk a sangoo soo paree suñu borom dana la ubbil wërsëg ci bis bi dana am lu dugg ci sa loxo ci bis bi bu ñaaree ba doon bu ñettee ba noonu mais wërsëg moom day dugg ci sa loxo ci moment yi nga koy sangoo ak boo paree lii heure bu ñetti fan yi ne jàllee bu la neexee nga bindaan ko kon léegi cangat li 3 jours lay doon bisimilah. képp koo xam ne bëgg na koo sangoo 3 jours lay doon li ci gën nag bu ko mënee tàmbali lundi moo gën lundi mardi mercredi su ko mënee tàmbali wala mu tàmbali ko suuti ñett fan yi daal bu mu ko ci def baax na incha allah da koy sangu lañ koy def 3 jours kon lii lañ leen indiloon tey ci seen Asrar 313 TV damay seen bi nga xamante ne dañ leen di indil ay secret di leen ko laabiré di leen ko baaxee ngir jëmmi yàlla ji rek tax képp koo xamante ni daal gis nga di secret soo ko jëfandikoo lañ ciy wut ak lañ ciy bëgg yàlla na ko suñu borom defal su ngeen gisee nag yi def yi mooy ñi nga xamante ne dañoo nekk ci internet bi di nax nit ñi ak di leen arnaque di nekk seen xaalis te firiñu baa jànguñu defuñu dara dañoo bëgg nag yéen ngeen xàmmee ñiy wax xam-xam ak ñi nekk ci penc mi di raas déem moo waral ñu leen indi lii waaye insha allah daal képp koo xam ne li sa warte mooy bëgg a xam sa jëmmi bopp bi lu mën a doon dana leen ko jàngal ci insha allah dana indi ay secret cat indi leen secret lu leen may xaalis indi leen i kaaraange indi leen loo xamante ni képp koo xam ne da nga am rab wala lu mu mën a doon dina la ci may ay secret boo ko defee loolu dina mën a dañ ci yow ba jeex taat insha allah kon foofu la ñuy yemale vidéo bi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di ngeen wax na ngeen abonné bu baax a baax ci seen bi insha allah jërëjëf